ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme vitamine de la semaine. vitamine de la semaine nag comme ni ngeen ko xamee professeur dafa fas yéene woon vitamines yi nga xam ne yëpp existé na yi ñu xam benn bu ne mu def ci vidéo moo tax chaque semaine dinañ ñëw ci benn vitamine def ci vidéo ba vitamines yi jeex pour ñëpp xam vitamines yi seen njariñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama. tey nag ñu ngi toll woon ci vitamine B9 lañ toll parce que bi passé B8 lañ defoon kon professeur vitamine B9 lañ bëgg a xam lan mooy ay njariñam ci wér-gu-yaramu doomu aadama suñ paree nag comme ni ñu koy defee toujours rek nga wax ñu ci yan lekk wala fan dañ ko mën a amee. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziara di ziara suñu mbokk internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre di ab ñi nga xamante ni abonné nañ ci chaîne bi. di leen jaajëfal rek ci topp bi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp. donc vitamine B9 Pape dafa nekk vitamine boo xam ni. dafa baax ci yaramu doomu aadama parce que day contribuer ci croissance des tissus maternels. day contribuer aussi surtout ci wàllu jigéen yi nga xamante ne aussi. dañuy am grossesse. maanaam ci wàllu ëmb. jigéen ji ëmb vitamine B9 da ciy participer bu baax a baax. donc kon baax na ci ñi nga xamante ne dañuy toll diggante ak yu demee noonu. baax na ci day réduire day wàññi fatigue. li ñuy wax coono exemple. maanaam boo koy jël li nga waroon di sonnee fatiguement général bi nga waroon di am. daf koy mën na ko wàññi. day dimbali nit aussi ci croissance. moom croissance mooy màggaay. nit ki ni muy màggee. moom vitamine B9 aussi da ciy participer da ciy bokk. day dimbali nit ci le bon fonctionnement du système immunitaire tamit. maanaam nit ki bu tuur ndox ak yu demee noonu. da ciy participer. mais day participer sur le plan immunitaire aussi encore. donc ci sàmm wéru doomu aadama. moom vitamine B9 boobu da ciy participer bu baax. donc day participer aussi. ci li nga xamante ni mooy wàllu raisonnement. ci wàllu système nerveux. raisonnement nit ki ni muy raisonner. ak nit ki ni muy concentré woo. la concentration. donc yooyu. nit ki vitamine B9 boobu da ciy participer da ciy joxe njariñam bu baax. day participer aussi sur la formation des globules rouges. globules rouges yi nga xamante ni. mooy tax nit ki di am deret. ak du manque deret exemple. donc moom da ciy fonctionner. mais day participer aussi sur le bon fonctionnement des globules blancs. globules blancs yi nga xamante tamit mooy anticorps yi exemple. mooy soldaaru yi nga xamante ni tey bu feebar duggee ci. yaram ñooy xeex ñooy soldats yi. donc ñoom it moom da ciy participer. ci defar beeg yi demee noonu. day participer ci le bon développement de l'embryon. donc ni jigéen ji tey bu nekkee ci diggante ëmb. embryon bi mooy kii bi. nu ñu koy tuddee nag foofu. maanaam mën nañu doom ji soso waaw étape boobu muy toll waaw te nekkagul nit nekkagul dara waaw kay da ci vitamine B9 foofu da ci participer da ciy participer donc loolu aussi da ciy participer bu baax bu fekkee tamit nit ki dem na ba nekk ménopause xamante ni dem na ba règle am arrêté surtout règle vitamine B9 aussi day participer foofu aussi ci ki nga xamante ni mi ngi nekk ménopause bu fekkee tamit nit ki di maanaam day amay bouffée de chaleur ci yaram bi moom vitamine B9 aussi da koy mën na ko participer da ko ciy dimbali quoi. donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom vitamine B9 moom. bari na ko te mën na ko participer ci kii doomu aadama. mais am na njëriñ soxna la xam naa sànq comme li nga wax embryon exact ni ñu ko mën a tekki bu gën a jub. mooy lumbu deret. waaw lumbu deret ni doomu aadama fi muy nekkee lumbu deret moom. mooy embryon mu ngi noonu waaw. yaakaar naa moo gën a jub mooy gën a jub quoi. donc noonu la nekk. dañuy participer. waaw léegi su fekkee ne nit ki daf ko manqué rek. moom mën na ko indil ay quelques conséquences. maanaam nit ki manqué vitamine B1. waaw mën na dem ba indil ko arythmie cardiaque. arythmie defoon nañ fi vidéo defe naa. waaw mooy cœur bi ni muy battre dootul battre normalement noonu. nga xam day am problème cardiaque bu lay demee noonu donc mën na ko indil problème boobu fekk ba manqué vitamine B9. mën na dem ba manqué appétit. lekkam dootul bari. mën na dem ba perte de poids. mën na day jeex wala muy maigrir lu bari daal. mën na ko indil aussi ay saignement. génnee deret. comprendre
vitamine B9. mën na dem ba indil ko coono fatiguement. moom léegi nag. ci yenn aliment lañ ko mën a amee. fu ñu ko mën a amee vitamine. waaw fi ñu ko amee am na garab bu ñuy wax fruit de la passion wala fruit de passion. donc am na moom it riche na ci am na vitamine B9. am mango mooy mango benn bi ñuy lekk nii rek ñun. fruit de la passion moom la ñuy wax màgg tubaab. waaw kay waaw. màgg tubaab lañ koy wax. waaw mi ngi noonu. muy ron yi. waaw kay te garab bi day law. mi ngi noonu. màgg tubaab lañ koy wax. baax na ci am na vitamine B9. mango am na vitamine B9. fraise waaw am na B9 fraise moom ñu ngi ko fi bay. am na fi waaw. am na Souleymane Anne benn technicien en agriculture. ñu ngi koy bay moom. waaw fraise moom baax na ci. betterave moom it am na vitamine B9. lu ñu koy bëgg a soxla ak yu demee noonu. betterave waaw lentille am na ci. haricot aussi am na vitamine B9. donc reste foie am na ci ak jaune d'œuf. surtout jaune bi bu la ëppale quoi ci jaune d'œuf. am na ci ak viande mooy yàpp bi nga doon wax sànq. légumes verts légumes bi nga xamante ni yëpp ñoom seen xob yi wala seen kii dafa vert. en général. seen doom bi dafa vert en général am nañu vitamine B9. lu mel ni ay chocolat ak yu demee noonu. donc yooyu waaw ku bëgg daal boo demee ci yooyu du ñàkk di. nga am vitamine B9 waaw. waaw xam naa tamit légumes yi nga xam daal dañoo vert. te boo faral sax leen. waaw waaw kay waaw am na baax. gis ma vitamine rek boo wax te tuddoo leen. légume sax ngay wax. légume daal vert yi moom. daa mel ni bari nañ vitamine de. waaw benn professeur boobu su boobu benn médecin ne wax Ndiaye dimbali ma de nee na doomam yi léegi nee na moom crudité la tàmm ba léegi tàmmal na ko doom yi. waaw ba léegi day bu dugalee ci frigo bi nee na booy dañoo lekk sans problème. waaw pour ku koy commencé. waaw nga ngay am habitude bi. waaw kay mais moom nee na habitude ba habitude ci ay doom yi ba léegi doom yi tàmm nañ. waaw mooy crudité yi nga xamante ni togg ci dara. yëpp dañ ko dagg waaw parce que yi nga wax fii yëpp dañ day faj. bu ko jëlee togg ko baxal ko ba mu ñor xom. amatul njëriñ dootul faj. waaw dootul faj. loolu tam de bon dans sa mois. ñu koy kër suñu ceebu jën yi dara ëpp ko légume dañuy lekk légume ba mu des mais faj du la jëriñ dara. waaw boobu bu fekkoon ni dafa li mu war a mel kon Sénégal yi feebar du loolu du leen yomb. waaw mais ceebu jën. zéro vitamine. zéro vitamine waaw dañuy lekk pour suur rek. ceebu jën moom day feesal biir. waaw feesal biir waaw kay. waaw sax na neex na ceeb bi niin na xonk na. jeex na. voilà jeex nga lekk ba suur ne c'est bien neex na. waaw mais ci côté vitamine zéro. zéro benn vitamine. zéro parce que vitamine yëpp dee nañ ci biir togg bi. donc loolu nag war na ko mën di. parce que boo gisee nit kuy dund ceebu jën kese boo xoolee ci kat ñaare du kii quoi. voilà du am changement ba mu sol doom ci yaramam. waaw man pourtant li nga wax ne gis naa ko benn waay boo xam ne moom ceebu jën kese. waaw mais boo xoolee seen yi nag waaw doo am vitamine dara doo am vitamine quoi waaw. yëpp xool hamburger mi nga xam ne ñu bëri dañ koy saboté rek. parce que rek am na ay soble dina jàpp bu ñorul. benn xobu salade bu ñorul. bu ko nit ki di lekk rek ñetti weer nga gis mu changé. américain yi mooy xoolal ni ñuy. parce que lu ñu def benn nen wala benn nag yàpp benn soble waaw yu ñorul yooyu lekk ci rek. waaw xoolal bu koy lekk ñetti weer rek changé ngay dem. voilà mais ceebu jën ngay dóor ba bëgg dee atum yàlla dara kay ah njiwén ba pare ñu dem fexe ba def ko fi suñu plan national. mooy que ñu changé nañ koy toggee rek. waaw képp moom daal doy na wax yàlla nañu yàlla dimbali. amiin mais ñu déggandoo ko rek kenn ku ne rek xam nga comme de manière maanaam collective bu ñu mënul par exemple tey am loo xam ne ci réew mi kenn ku ne si ñun am na loo xam ne soo sañoon réew mi yëpp di ko def. te réew mi defuñu ko parce que amoo pouvoir bu fexe réew mi yëpp di ko def. mais kenn ku ne rek yàlla jox na la pouvoir ci sa bopp. comprendre nga mën a nag man lii mooy dugg sama gémmiñ ak lii du si effectivement loolu moom ku ne rek am nga pouvoir bi quand même. voilà kon xam naa ñu bàyyi ci xel loolu xel. loolu dafa am solo Pape parce que li ngay wax ni dafa am ñaari ñoo xamante ni kenn kii dama ko doon traité diabète. mais bi ma ko expliqué dox beeg yooyu muy nee na day gaari oto léegi. maanaam bu ñëwee ba jub fu muy liggéey day fa lay gaari oto dox lu yàgg. doo ko egg bureau. su wàccee doxaat ñëw nee na ma de gis na changement. keneen ki nee na moom boisson gazeuse da nga daan technique fu mu jeexee mu jëlaat naan. amul ko àpp. mais yooyu nee na moom it bi mu bàyyee loolu la ci changement. c'est-à-dire pour wala ni kon vidéo yi am na sens di nga am ñoo xam ni dinañ topp. dinañ wax am na ñoo xam ne dinañ ko def waaw am na ñoo xam ne nag xëy na duñ def am na ñoo xam ni. dinañ critiquer wala nangam ak nangam mais am na ñoo xam ne dinañ def. léegi ñoo nga xam ne ñi ngi def nag yàlla leen yàlla may. luñ ci def rek ñu gis ko ak lu raw seen njort. waaw loolu daal lañ ci ñaan moom la ñuy ci sàpp tamit. waaw incha allah loolu dafa am solo parce que tamit mbir mu nekk boo ko déggee gëm ko. mbir la comprendre nga mais nag léegi nga gëm ko jëfee ko nag beneen affaire. voilà parce que ñu bëri dinañ seetaan vidéo dinañ gëm liñ si wax. mais en réalité duñ ko pratiquer.
te nag amul lenn lu si àdduna lu am ay résultats te pratique ko. waaw du am. nga action. dama koy faral di wax rek boo amoon sa basin bu bees sa jasinaire. waaw bu rafet. ñawoo ko dafa ko dara wala sax nga ñaw bu la neexee. tëj ci armoire bi amul la benn njëriñ. waaw il faut nga solo. tëj rek naan da nga solo dafa rafet. tëj rek naan daa rafet. waaw amul la njëriñ foog nga solo. te pourtant nit ñi dañ koy def de. waaw kay waaw moom dañuy xotti di tëj ci armoire rek. ñun daal xam naa daal yàlla xam naa bu dee xaw ma dina reetaan xaw ma du reetaan mais fekk na reetaan day toog fi mu toog xam naa dañuy reer.